أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokk yi ñu ngi leen di ziar bu baax di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen bu baax dikkaat ak yéen ci sunu yóbbalu bis bi waxe Maam Borom Touba. Sëriñ Touba nee na jamono ngi ñëw joo xam ne nit ñi dañuy gunge tubaab yu góor yi jëm sawara, jigéen ñi dañuy gunge tubaab yu jigéen ñi jëm sawara. loolu nag mooy dañoo bàyyi jamono dana ñëw ñu bàyyi lépp luy lislaam jëm ci nasaraan, wala ñu bàyyi lépp loo xam ne njàngaleem diine la jëm ci njàngaleem nasaraan. njàngaleem nasaraan bu ñu ko waxee mooy diiney nasaraan, diiney chrétien ak la ca aju. képp ku ko def nag jàppal ne yaa ngi gunge ñi jëm safara te buñ fa àggee da nga ànd ak ñoom. Sëriñ Tuubaa waxoon na ne wa man yakun sharikahum huna fi izzihim yakun sharikahum gadan fi dullihim. sëriñ bi noonu nag képp ku bokk ak ñoom seen teddaange fii ci àdduna bu ëllëgee yomal xiyam da nga bokk ak ñoom seen toroxtaange.